influenceur bi mbër mi musicien bi ci gàttal star bi yaa ko def li mu doon yàq say moroom yu bari ci yëkkati sa alal di ko def ci ay concert am ci yëkkati sa alal di ko def ci ay làmbam ci jël sa temps di seetaan ay vidéo mu ci gañe alal yow ak sa moroom yooyu bi ngeen dajaloo ba bari yéen a ko def li mu doon parce que su ko kenn suivrul woon Macky Sall du ko soxla keneen du ko soxla mais yow mi yëkkati woon sa alal di ko jox foo déggee ku koy attaqué nga nekk avocat est-ce que mbër moomu est-ce que influenceur boobu su Macky di yokk dund gi ci sa kaw yow mi nga xam ne da ngaa néew doole est-ce que dana ci yëkkati kàddoom mukk parce que jàpp na ne su Macky di organiser leen du ko ci boole est-ce que yow mi nga xam ne yaa dem ci concert am yëkkati sa alal di ko fa génne parce que loolu mooy tax moom moo am alal est-ce que bu Macky Sall di teg injustice ci sa kaw est-ce que moom dina ŋàppi gémmiñam pour yow nga nekk ci jàmm mukk ma soo koo dégg parce que jàpp na ne su ko defee loolu dafa menacer ay intérêt kon influenceur bi mbër mi musicien bi star bi ci gàttal boppam la fi nekkal nekkalu la fi boppam la fi nekkal nekkalu la fi mën nga cee settee nag ñu ndaw ci seen biir mën nga cee settee groupe bu ndaw ci seen biir ñoo xam ne lu askan wi di dund dinañ bu nekkee injustice dinañ ci wax ci problème askan bi mais bariwul ñu néew la kon ñii lan laa leen di toppee man lan laa leen di suivre lan laa leen di joxe importance parce que ñoom joxuñu ma benn importance suñ ma joxoon importance li may metti dina leen metti mais liñ may teg ci injustice ci réew mi mësul nekk seen problème parce que du seen problème ñoom sama problème la ñu bàyyi koog man sama problème la ñu bàyyi koog man ngir ñoom bañ a am problème kon man dinaa occupé wu ci sama bopp muñ bépp influenceur muñ bépp musicien muñ bépp mbër sa làmb sama yónnee ko ci duma ko seetaan sax ci télé waxantuma la ak ñëw di dagg biyee suur naa la jeex na. am na ci yéen ñoo xam ne nee nañ dañoo neutre est-ce que man damaa neutre ci yow parce que man bi nga amee làmb dama tànn pour faral la man kon neutre ma am na ci yéen ñoo xam ne nee nañ dañoo neutre kii nag moom mi ngi ko def am musicien def ko muy waykatam def ko muy staram kenn du ko laal kooku neutrewul pourtant say fan sa kenn neutre ci dañ laa tànn choisir la yow lan moo tax yow ngay neutre ci kanamu dëgg borom xam-xam ba nee na woon ñaari nit suñu jotee nga neutre ki yor doole ci kooku nga faral la sàkk amul sikk sàkk na ci ne Macky Sall ngeen faral li ci kanam rawuli bët askan bi dinañ yeewu ba ne jar benn par benn wasalaamaaleykum